أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kon tey dafa mel ni mooy dars bi nga xamante ni moo mujj ci téere bi ñu doon tafsir te mooy al axdari ñaan yàlla lépp lu ñu ci jàngale mu leer yàlla nañ ko mën a jëfee te mu nekk li nga xamante ni day diisal suñu misaanu asanaat ëllëg yowmal xiyaam. lépp luñ ci wax ci njumte yàlla nañu ko yàlla jéggal nga xam ne ñi ñu koy tafsir xamuñu dañuy jàng rek nekk ci daara ji waaye yàlla moo xam yàlla na yàlla xamal ñi ñëpp. ma utitum min al ilmi illa xalil boobu yaakaar naa ne ñun ñëpp ci lañu dugg ñu am lu tuuti ñëpp rek ci lañu dugg kon ñoo ngi jéggalu bu baax ci njumte yi. mu mel ni nag bind bi desoon mu ngi dalee waman tanahada waaye dafa am lu ñu bëgg a leeral lenn rek waman qataa nafilatan amidan aw taraka min rakatan aw sajdatan amidan dafa waxoon ne képp ko dagg naafale ci tayeef day war nga fay ko abadan wala ndax naafale mbir la moo xamante ni nit moo koy toggal boppam dafa am yoo xamante ni ku leen dagg di nga leen fay abadan moom la boykat ba wax ne wala moom lañ dajale ñu ne salaatuna wa sawmuna wa xajjuna wa xumratun lana kaza atikaafuna tawaafuna maa timaamil muqtadi falyalzamu alqadaau bi qati amidi dafa wax ne julli ku ko commencé dag ko si tayef da nga ko fay koor kazalika ku ko commencé dag ko si tayef da nga ko fay xaj kazalika ku ko commencé dag ko si tayef da nga ko fay xumra noonu ixtikaaf moom it ku ko commencé dag ko si tayef da nga ko fay ba tey tamit wër kaaba ga noonu la ak ki nga xamante ni doon roy xilimaan su daggee si tayef dana ko fay war na si moom mu fay ko ndax dafa am jaamu yoo xamante ni boo ko commencé feegi yeggagut duñu compter ne jaamu gi mat na lu mel ni julli boo kabaree boo jullee benn raaka baay duñ la fay benn raaka bi ndax dañ naan julli gi yeggagut kon lu mel ni koor tamit noonu la boo wooree ba 18 heures jot nga dagg duñ la fay dara ndax yow yeggalagoo bis bi loolu moo tax am na yoo xam ne ko commencé te yeggagut tamit teewut danga koy fay. mu ne waman tanahada ku fokkat na fii solaati yi su julleem fala say addedara ali li ko si war kuy julli ba si yàgg mu fokkat mooy mu nooy bu am doole neen loolu dara waru ko illa ay yantaqa dara dafa tudd bi xarfin bi xurufin si xaraf waaye bu fekkee nag fokkat gi dafa ànd ak tudd xaraf kon moom loolu day yàq julleem. wa iza saxaabu jamajee al imaamu xilimaan bi naqsin si wàññi aw siyaadatin wala dolli sabaxana sabal bihi si moom almamumu maamum xilimaan bu jamajee wàññi wala mu jamaj dolli na ko maamum bi sabbal mooy na ko wax subhanallah. wa ida qaama bu jóge imaamu ko sax xilimaan min rakaatayni si ñaari rakaa fa sabbix na nga sabbal bihi si moom imaam bu amee ñaari rakaa war a toog taaya dal di buur bëgg a jóg yow maamum bi na nga ko wax subhanallah. fa in faaraqa bu tàqalikoog al arda suuf si fatbaahu na nga ko topp waaye nag ilimaan nag bu fekkee tàqalikoo na ak suuf si mooy jóg na ba taxaw na nga ko topp ndax taxawaay boobu kat farata moo ngi fa te mooy jàng saar kooku moo te toog taaya sunna la ndigam xas na ba yegg si farata bi du mën a dëppaat kon yow maamum bi da ngay bàyyi toogaay bi nga dem taxaw fekk ji ilimaan. wa in jalasa bu toogee fil ula si rakk bu njëkk bi aw fi saalisati wala sa rakkam ñettal bi fa qum na nga jóg yow maamum wala tajlis bul jékki maahu xànd xilimaan ilimaan bu amee benn rakka toog nga xamante ni foofu waruñu faa taaya yow maamum bul toog na nga jóg wala sax si ñetteelu rakka bi nga xam ne foofu waruñu faa taaya imaam bu fa toogee yow maamum bi bul toog na nga jóg bul ànd ak moom mukk. wa in sajada bu sujootee waaxidatan benn sujud wa taraka mu bàyyi athalisata ñetteel fa sabbih na nga sàbbal bihi si moom ilimaan bu sujootee benn sujud rek jóg jëmali kaw ga jóg rek ngir bëgg a taxaw te sujootagul ñaareel na nga ko sàbbal waaw na nga ko sàbbal waaye nag bul jóg ànd ak moom illa an taqaafa dara dafa ragal aqadata rukon yi fa sug rukoom kon fatbahu na nga ko topp waaye nag bu fekkee ne xilimaan dafa taxaw nga sàbbal ko wàccul ngir sujjoot beneen sujjoot bi waaye mu ngi jàng continuer nga xam ne ilimaan mii nag mu ngi wéylu julleem nga ragal mu rukon fas beneen rakaa si gannaaw kon da ngay jóg ànd ak xilimaan waaye nag wala tajlis bul jékki baada zalika si gannaaw loolu maxaw ànd ak moom laa bul jékki thalisatin fi saniyati si ñaareel wala bul jékki fi rabiati si ñeenteel waaye nag loolu bu xamee
ilimaan am na raka bu yàqu ndigam yow xam nga ne ilimaan maanaam raka bii dafa yàqu ilimaan bu ñëwee sa rakam ñaareel ba bu toogee di taaya yow bul toog ndax da ngay xam ne loolu sa benn la nga jóg taxaw di ko xaar léegi boo ko xaaree mu am maanaam mu toog taaya mu andi ñetteel dal muy sa ñaareel te yow mënoo taaya ba tey tamit da ngay jóg boo indee ñeenteel moom ilimaan toog di taaya jàpp ne bu mooy ñeenteel te alors que bu njëkk bi dafa yàqu woon yow maamum bi da ngay taxaw boo taxawee ba ilimaan mottali julleem nga dal di mottali sa julli bi boo paree nga sujood qabla salaam moo tax ma illa an taxaaf ndara dafa ragal xaqadata rukon yi fa suk rukon kon fat baaxu nanga ko topp wala tajlis bul jékki baada dalika si gannaaw loolu maxawu xanda xilimaan laa du sujood maanaam laa du sujood fi saaniyatin si rak laa du toog boog fi saaniyatin si sujood si rakkam ñaareel wala du toog fi rabiatin si rakkam ñeenteel fa ida sallama bu sallmali moom xilimaan fa sid na nga dolli rakaatan raka oxra beneen bu ilimaan sallmali nga dolli beneen raka badalan ngir ak wattee ko min rakaatin si raka allati ba nga xam ne alqaytaha nee na loon nga ko bu ko defee nag xilimaan raka bi nga xam ne bàyyi woon na fa sujood nga saabal ko toogut te yow xam nga ne raka boobu matut xilimaan sallmali nga dal di indi raka boobu moo tax mu ne fa ida sallama bu sallmali moom xilimaan fa sid na nga dolli yow maamum bi rakaatan raka oxra beneen badalan ngir ak wëtee ko mina rakaati sa raka allati ba nga xam ne alxaytaha nee na loon nga ko baani yan nga da aji jokkee ko wa tasjud nga sujjood xabla salaam bu pare nga sujjood xabla salaam ndax li tax mooy yow julli gi li muy bëri bëri yow benn taaya kese nga si am te nag julli dana lan am ñaari taaya bu ko defee nga sujjood xabla salaam ndax da ngaa boole wàññi ak dolli te jàngoon nañ si gannaaw ku boole wàññi ak dolli na sujjood xabla salaam fa in kuntum bu ngeen nekkee jamaatan da mbooloo al afdalu lu gën lakum ñeel leen an tuqaddimu mooy ngeen jiital waxidatan kenn koo xam ne yutimmu dana mu mottali julli gi bikum ak yéen bu fekkee nag jamañ bi nu mu demee nii nag tey mbooloo lañu imaam bi daal moom jamañ na waaye dafa jàpp ne moom jamujut kon bu xilimaan bi yeggalee da ngeen di boox kenn ci kanam mu dal di mottali leen julli gi yéen ñëpp ngeen am julli mbooloo bu ngeen paree ngeen def qabla salaam bi ngeen def ko mbooloo kazalik fa in kuntum bu ngeen nekkee jamaatan di mbooloo fa la afdalu lu gën lakum ñeel leen an tuxaddimu mooy ba ngeen jiital waxidatan kenn koo xam ne yutimmu dana mu mottali bikum ak yéen wa iza saada bu dollee al imaamu ilimaan sajdatan sujood saalisatan bu ñetteel fa sabbih nang sabal bihi si moom waaye wala tas jut bul sujood maamu xande ilimaan bu sujootee ñaari sujood bëgg see dolli beneen muy ñetteel nang ko wax subhanallah waaye nag bul sujood ànd ak moom wa ida qaama bu jóge al imaamu ilimaan ila xaamisatin jëm si juróomeel rakka tabixu na ko topp manta yaqana ku hóolu na mujibaha li waral jóg ak ilimaan bu jógee jëm si juróomeel rakka ki nga xamante ni leer na ko ne ilimaan bii de rakka bi muy indi dafa am rakka bu sikk wala dafa am bu yàqu moo tax ilimaan di dolli mu ne yow mi nga xamante xam nga loolu na nga jóg nga ànd ak ilimaan aw shakka wala mu sikk fii si jóg ak ilimaan bi wala sax moom ilimaan de mu ngi jóg di indi juróomeel rakka waaye moom xamul lan moo tax ilimaan di ko indi digam sikk la moom day ànd ak ilimaan mu jóg wajala sa dana mu jekk man nga xam ne te yàqana hóolu na siyaadata dolli waaye ki nga xamante ne xam ne juróomeel rakka bii di ilimaan di indi de ilimaan da koy indi si dolli rek waaye julli gi moom man na kooku du jóg ànd ak ilimaan waaye li muy def mooy day toog fa in jalasa bu toogee al ula ku njëkk ki waqaama wala jóg assaani ku ñaareel gi batalat yàqu na solaatu julleem ki nga xamante ni xam na ne ilimaan de lii muy def si julli gi maanaam xam na li tax mu koy indi wala ki nga xamante ni day sikk xamul lu tax ilimaan di indi rakka bi kooku bu toogee julleem yàqu na ki nga xamante ni xam na ne ilimaan rakka bi muy indi rakab dolli la rek waaye julli gi mën na kooku tamit bu jógee ànd ak ilimaan day nekk koo xam ne day dolli si tayef boobaa moom it julleem day yàqu kon ñaar ñi kenn ki li ñu ko sant mooy jóg kenn ki li ñu ko sant mooy toog ku si def safaan ba rek julleem yàqu na wa iza sallama bu salmali al imam ilimaan qabla kamaali solaati njëkk mat ak julli sabahana sabal bihi si moom man ñi nga xam ne xalfahu nekk nañu si gannaawam ilimaan bu salmale te julli gi matagut maamum yi si gannaaw ñoo koy wax subhanallah fa in saddaqahu bu dëggalee sabal bi kammala mu motali salaatu julleem bu fekkee nag dëggal na ne lu ñu ko wax mooy loolu xam na ne julli gi matut mu motali julleem wa sajada mu sujud baada salaam bu ko defee mu sujud baada salaam ndax dolli na si julli gi sëlmal boo xam ne bokkut si wa in shakka bu sikkee fii xabari sa xabaram sa ala na laaj la adalay ni ñaari way mandu bu fekkee nag day sikki li ñu koy wax naan ko julli gi matagut day gestu moom xilimaan bi mu laaj ñaar ñu mandu ñoo xamante ni xamewuñ leen si caaxaan na leen ndax julli gi mën na wala matut bu ñu ko waxee ne julli gi kat matut mu mottali bu ñu ko waxee mën na mu doyloo ñaar ñu mandu ñooñu ndax ñaari jullit yu mandu dañ leen di jàppee comme mbooloo
moo tax mu ne wa jaasa dagan na lahuma ñeel ñaar ñu mànd ñooñu alkalaam wax fii saalika si biir julli gi ñaar ñu mànd ñooñu daganal nañ leen ñu wax si julli gi wa in tayaqana bu xooloo alkamaala mat maanaam xamila na jëfee ala yaqini si wóolum bu fekkee ne xilimaan bi moom sàbbal nañ ko waaye moom wóolu na ne julli gi man na kon day jëfee xoolum wa taraka mu bàyyi al adalayni ñaari way màndu ñi ila an yaktura ndar dafa bëri annaasu nit ñi xalfahu si gannaawam waaye nag bu fekkee mbooloo mi ñu bari lañu ilimaan bu doyloo yaqiinam waaye bu mbooloo mi yëpp dëpp woone jamañ am na kon ilimaan day mujj ànd ak mbooloo mi mu bàyyi li mu wóolu woon ndax wóolug mbooloo moom moo gën a dëgër wóolu kenn moo tax mu ne ba in tayaqana bu xooloo alkamaala mat xamila na jëfee ala yaqini si wóolu moom ilimaan wa taraka mu bàyyi al adalayni ñaari way mandu ila an yakfura ndara dafa bëri annaasu ni xalfahu si gannaaw kon fal yatruka na bàyyi moom xilimaan yaqinahu xoolum wa yarjaa mu dellu ilayhim jëm si mbooloo mi bu ko defee moom xilimaan bi li nga xamante ni moom la wóoloon da koy bàyyi mu dem si li mbooloo mi gërëm mu dal di ànd ak ñoom si la ñu wax mu motali noonu julli gi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin lu si jub yàlla la lu si dëng ñin la ñoo ngi ñaan yàlla lu ñu jàng si téere bi yëpp yàlla may ñu si dégg topp ñu commencé beneen téere bi incha allah